albarqi kay melax ga alastaay ka daa di jolli moo melax ga fu mu jollee di musul larbaax yi ci niiru tonaya waaw lan mooy melax gi lan a jolli lana niir yi lii tono gi yaani kama kaana albarqu mulaziman للنزول عن طار استعر هنا انسباب الرحمة إلهية على الخلق واستعر اسم البرق للحقيقة المحمدية لملازمتها لها كملازمة البرق للأمطار ونزول الأرباح هي الرحمة الفائضة من حد الحق على خلقه ويعني بها هنا العلوم والمعارف والأسرار والتجليات والأنوار ودقائق الحكم وما لا ينتهي إلى ساحله neena sallallahu alayhi wa sallam boo gisee ñu ni moom Muhammad mooy melax ga jolli ci niiru tonaya kama kaana barqu mulazima li amtaar xam nga fu mu xiire ba ñëli ngaan lu muy def du lay melax du melaxee lu muy def day taw sallallahu alayhi wa sallam mooy melax gi bu melaxee rek yàlla niir bu niiru ñëwee di Muhammad yàlla melaxu yërmande bu melaxee melaxu yërmande Muhammad ko def mu taw xeetal nee na ni nga xamee niir ak melax noonu la taxoog taw mooy Muhammad انسباب الرحمة الإلهية على خلقه يرمى لك خمني ما أثر الرحمن أن يرسل في رحمة تصعد أو تنزل في ملكوت الله أو ملكه في كل ما يحدث أو يشمل إلا وطأ المصطفى عبده نبي مختار مرسل لك خمني صلى الله عليه وسلم بني يرمى لدوك تكو واتي تسوق في يوسف محمد بني يرمى لدوك يسوق جم تكو تجعلت محمد موت محمد موسى الأرباح lépp loo xam ne yàlla nga koy bëbbal ci yërmande du koy jox ci doomu aadama njaay ci Muhammad la ko jaarale kon nag Muhammad barqu ba daal mooy xaqiqatul muhammadiya waaw melax ga mooy xaqiqatul muhammadiya yéen a nga dégg xaqiqatul muhammadiya mooy melax ga nusul lar baaxi mooy yërmande ga dama ni xaqiqatul muhammadiya mooy barax ba mooy melax ga jëmu Muhammad albarqi lastaay di musul arbaax yi xaqiqatul muhammadiya ci boppam mooy barqu ba mooy melax ga laxmadiya ga ak ahmadiya waaw góore waay daf may laaj diggante muhammadiya ak laxmadiya diggante muhammadiya ak laxmadiya téeméeri doxi leer dox na seen diggante xaqatu muhammadiya ak xaqatu laxmadiya téeméeri doxi leer dox na digganteem moo tax saamaam bi bil xadaratayni gabantum ahla tijaani xaqatu muhammadiya xaqatu laxmadiya naatiqaa wa saamihaa wa mutaxarikaa barxu boobu nga xam ne mooy xaqatu muhammadiya mooy Muhammad boo gisee gis melax boo gisee niir gis melax leen gis taw sallallahu alayhi wa sallam xaqatu muhammadiya bu taxoog sang waa ji rek mu yàlla mu bëbbal am lu muy bëbbal yërmale ku koy bëggal ci suñu kaw bi musul arbaaxi nag waaw musul arbaaxi mooy lan arrahmatul faidati min hadil xaq ila xalqi yërmande yi nga xam ne day bëbb jóge ci yàlla ñëw ci ñun mooy tonaya waaw bi musul arbaaxi ci niiru tonaya waa tonaya yàlla marchandise laam ceeb laam dugub laam weñ laam xaalis laam lan la kay lay la ma tori waay wa yaani biha huna al ulum
والمعارف والاسرار والتجليات والانوار وتقعد حكم ay solo yaa ngoog marchandise lu mu yow waay ci biir yi xam-xam yi secret yàlla yi yi feeñ yi leer yi yi sew yi ak yu mënee ko waxee fokkana almaliati li kulli mutaaridin min albuxaari wal awaani almaliati mooy aji fees ja li kulli mutaaridin ñeel bépp aji gaar min albuxaari ci géej yi wal awaani ak ndab yi waaw waaw luy buxoor luy awaan gaar yee yana luy ndab yee géej gi li ku li mu taarijin ñu ñëpp aji gaar fi mu gaar ñeel buxoor yi ci géej yi wala awaan ak ndab yi waaw luy géej yi luy ndab yi ma dema taarud ba imma lissaliki wa imma lilmajdubi بالواسطة أو بدونها والبحور الأنبياء والأواني الأولياء والمعنى أنه صلى الله عليه وسلم هو الممد لجميع الأنبياء حكمت له وسرى منهم الفيض للأولياء فاستمد منه كلهم هو الممد الواسطة وغيرها nee na gaar gi mu wax ci géej gi ak ndab yi mooy lan sallallahu alayhi wa sallam gaar ga benn nga nekk koo xam ni da ngay sóobu wala nga xam ne maj jóob nga boo def saalik wala ngay maj suub yëpp sallallahu alayhi wa sallam moo def seen diggante ci géej gi ak ndab yi ali géej gi nag moo yonant yi ali ndab yi mooy wali yi yow saalik nga waaw mbay doon def saalik nga ngan gi soog a ñëw nag maj soob la waaw yow saalik nga saa deese maj soob la kaa yow doo saa deese yow doo wañu di kay wañu nag may maj soob sallallahu alayhi wa sallam nag géej yi mooy yonent yi ndab yi mooy wali yi sallallahu alayhi wa sallam nag moom huwal mumiddu li jamiil anbiyaa dafa ni sallallahu alayhi wa sallam moo leen yonent yi moo leen tëbb xakam teloo ba ñu fees tel bu ñu feesee nag wasala min wa fadali lawliyaa da nga sama kàddu sallallahu alayhi wa sallam mbooleem yonent yi moo leen di tëbb bu leen tëbbee tëbb ba ñu fees dell nag bay tuuru wali yi dëkkandiku yooyu ci ndab yi nag ñooy wali yi moo tax Cheikh Siyaan ni wa kullu ma faada nuuru wa baraza min xadrati ilahia tatalaqaahu zaati sidi sallallahu alayhi wa sallam wa kullu ma faada wa baraza min daali sidi wujud tatalaqaahu zawaati al-anbiyaay wa kullu ma faada wa baraza min zawaati al-anbiyaay tatalaqaahu zaati wa min yatafarraqu ala jami al-aalamina min al-aadama ila nafaqi fasar moo tax Cheikh wax ni Cheikh nee na waxtu woo xam ni bëbb na leer ga feeñ jóge ca yàlla laa wax soo maam mooy taataan bu saa maam taatanee yonent yëpp taataan bu yonent yi taatanee man Cheikh maay taataan te su ma taataanee kenn du taataan ku ñam maa la ñamal bu sa bay wal Cheikh nee na wa nuurika laami'i alladi mala'ta bihi kawnaka alxaa'ita bi amkin fi lmakaani